ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kàggu kàggu ko rek si lañ génne fas gi fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee sa dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggoog moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas attachez vos ceintures de na ngeen def ak coono am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen ma ni mbaa kenn yebu leen mbooyee na de ma ni réew mi poussière na am ngeen jàmm li gën a fa ci cuukeeli xibaar yi mooy Sénégal fan yi poussière na non Sénégal poussière na daa gën a fa ci cuukeeli xibaar yi météo nee na ngeen di takk masque ci faire pele ku corriger yaa xam bàyyi météo nee na ngeen takk masque temps yi réew mi poussière na waaye am ngeen jàmm attachez vos ceintures de xëri la sëtub Kocc Barma bi nee na 17 6e mois 1937 à kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam li gën a fa ci cuukele xibaar yi ñu ni Baye Sonko yi limaane jëwrin ji xalif général kullu politicien fii sunum réew Sénégal démb talax-laxi na dajji dem ca diwaanu Gàmbi seeti woon ka nga xamante ni mooy kan sax waa kii kum seeti woon Gàmbi yow vice président bu Gàmbi la seeti woon vice président bu Gàmbi la Baye Sonko seeti woon doon waxtaan ak moom ci côté développement diggante Sénégal ak Gàmbi nan la ñuy def ba mu koroñolle bogo jolle waxtaane nan ko ba trouver terrain d'entendre nee nan fii ak 2027 soxla nan ci lu tolloog 500 milliards ma ne ko Baye Sonko loolu bari na mu ne ma xeeb naa ko 500 milliards la Sénégal ak Gàmbi soxla ndax Sénégal ak Gàmbi dina mën a koroñolle bogo jolle ci wàllum koom ku corriger yaa xam am ngeen jàmm attachez vos ceintures de Baye Ngagne Demba Touré alliance Mbappé yooyu yàbbi nee na ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum or ci réew mi fer manganèse ak cuivre naxasa xandang naxasa ñooñu de li leen warloog askanu Sénégal bariwul dara weccar wu tuuti la waaye joxuñu ñu ko ma ne ko lii moo tax ñu banque kay ma ne ko lii moo tax ñun yoruñu maître Ngagne Demba Touré yee ci yàbbi est très fâché ni comme yéen li leen warloog ñun bariwul ba pare joxoo leen ñu ko incha allah poursuivront enquête yoon na ci ubbib enquête ci faire pele mii ni ay sàcc lañ de am ngeen jàmm ñii ay sàcc lañ rek am nga jàmm Baye Barthélémy Dias yee yàbbi ma ne ko lu xew mu ne ma kaso ba mbaa mairie ba ma ne ko choisiral kaso ba ndax mairie bi Dakar moom boo bëggee dégg dëgg Baye Bar non c'est fini ci faire pele ku la rusul wax la dëgg rek mairie bi Dakar Baye Bar jeexal nga fa barke yow mal xiyaam xam naa waa dëkk bi dañ la ko rus a wax ak sa waa koñ waaye mairie bi Dakar bu fekkee moo tax ngay nappe noo luppe ci faire pele am nga jàmm Baye Barthélémy Dias de mooy wax nee na man moom mairie bi Dakar képp koo xam ne danga koo bëgg a jële saay loxo danga may tëj ci kaso bi te bala ngeen a xam ne résistance am na dëgg ngeen jële mairie bi Dakar saa loxo ci ngeen i doog a xam ni résistance am na booy résisté bul duggaat ci Auchan waaye Baye Bar jawit booy résisté del taxaw ci mbedd mi bul dugg ci Auchan am nga jàmm ñu ni le 31 incha allahu rabbi décembre nan àtte Baye Bar Baye Bar le 31 lay àtte du ma ci xam kay ñu ni moment bi ñu toll maire bi Ndakaaru ka fa wutu Baye Barthélémy Dias jigéen la mi ngi wuyoo ci Ngone Mbeng am nga jàmm tey damaa xoo taayal tey xibaar yi ni ma ko joxee dama taayal tey dama taayal xawma lan la climat bi baaxul am nga jàmm tey dama taayal de Baye Tahirou Sarr yey yàbbi ci sàccum carte d'identité yeeg sàccum kayitu juddu yi ci réew mi nee na ko yow ministre de la justice maa ngi lay interpeller sàccum carte d'identité yeeg sàccum kayitu juddu yi ci réew mi vraiment yee ci yàbbi te man sax li ma gënal mooy man Tahirou Sarr yow ministre de la justice wàllum carte d'identité kayitu juddu nga jële ko ci loxoy mairie yi te yóbbu ko gendarmerie ñu gérer ko mën naa ne de moo àdduna de lépp dañ koy waxtaane am nga jàmm Baye Juan Branco mer ba ni fut ma ne ko Baye Juan lu tax nga mer mu ne ma vraiment xëri je suis très fâché ma ne ko pourquoi tu es fâché
mu ni ma pourquoi Bassirou Diomaye Diakhar Faye est allé aux France pour visiter la France 2 fois loolu rek nga mer yow mu ni ma dama cee mer parce que loolu buñ ko defee trahison la ah bon rawatina Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye am seenu xewu màgg foofee ca Caaroy ñu doon delloo njukkal sunu maam ya français ya bu moon yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga invité fa ay français mere naa la trop du man de Juan Branco moo mer foog ngeen am nu ngeen dégg actualité yi nag Juan Branco était défacé fi may ndar keppe xibaar yi yamba suma kaaneeg bugg ak giricaa kii de samay ragal bu ma leen joxee nombre de kilos yi ngeen màndi te toxoo leen am ngeen jàpp ma ñu ni 286 kilos yi yamba la ñu jàpp ci diggante yeen ak Petit Mbaaw la science élevée yamba waa yamba léegi dafa ci cukkale xibaar yi ñu yendu ak jàmm am ngeen jàmm réew mi boo ko jox leneen nag ma ne ko réew mi neex na ba noppi de am ngeen jàmm yamba assassinat Sénégal loolu for Sénégal yamba assassinat vol agression li yow ministre de la justice moom dëgg yàlla ñu ci war a yëy yàbb moom yamba ja xanaa koy bay ci réew mi yow xanaa réew mi daa may toolu yamba damay laaj rek yamba ja ba 286 kilos yi yamba di dëkk ko tux barke yow mal xiyaam bopp ngay doxe non kenn nit du ko tux dañ koy distribuer ci région yi la science élevée nu muy def day bàyyi léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara duñ ko si mën célibataire yu bari nga may dégg nii waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko waaw wax nga dëgg di leen gis ñu def ñi entraîné entraînement bi si loxo yi la yem ma la awra ba zéro waaw maanaam dañoo mballu ba jeexal non naa waxaatam ni mballu taxuta bon xam booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non taxuta bon mballu taxuta bon mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay voilà ku nekk lim lay nattoo ñii dañoo def mballu ñi mu def la leneen ñi mu def la mais mballu taxuta bon mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut lu ñuy faj la luy wér la mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag waaw xam nga néew kàttan nan lay demee maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawu bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko doo mën a sëy yow noo koy fajee waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu waaw lii du yokk awra quoi day faj awra day faj sidit awra bu feebar voilà awra bu feebar da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat am na loo garab goo xam da nga koy naan garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg